yonente yi gëm téere yi wàcc ci ñun gëm dogal bi gëm bisu penc moo tax daan na wax naan diine mooy gëm yàlla weetal yàlla daan na wax naan sama fàggu teef ci àddina lenn la mooy tawxid tasbiya tawxidu ilahiyal jalil da ngay gis ci mbindam wala ay waxam baatu laa ilaha illallah lu bari lool moo tax mu ne man sama wax lenn la mooy laa ilaha illallah leer gi nga xam ne moom lay nitawoo ci kaw suuf gennuk leer la muy leeruk laa ilaha illallah daan na wax naan tawxiid bu fekkoon jullit bu kuy def commerce la capital bi nga xam ne moom lay liggéeyee mooy tawxiid ne lislaam bu doon nit la ruu gi mooy tawxiid mu daan wax naan ki soobu ci yoonu yàlla bala moo yitewoo sikar wala wéet wala xeeti jihaad yépp nga fexe ba lim war a fas ci diggante ak boroomam mu xam ko ba noppi fi may jeexalee mooy lenn ci dunduk Seex Muhammadul Faadal ibnu Seexul Xadiim kan mooy Seex Muhammadul Faadal mooy alxaaji Muhammadul Faadal Mbakke mi ngi gane àdduna bisub aljuma la 26 ci weeru rajab ci Daaru Salaam atum 1888 wala atum 1889 ay waajuram ñoo di Seexul Xadiim ak soxna Hawa Buso Sëriñ Tuuba moo ko dalal jàng moom magam Seex Muhammadul Mustafa Sëriñ Dam Abdurahmaan Lo moo ko àggaleen jàngum alxuraanam njàngum xam-xamam Sëriñ Mamoor Jaara Mbakke moo ko jàngal lu bari ci fànni xam-xam Maam Cerno Ibrahima Faati Mbakke borom Daaru Muxti itam jàngal na ko lu bari ci xam-xamu diine ak tarbiya ni ko Sëriñ Tuuba diglee ci murid yépp moo tax Sëriñ Faatu ne woon maag Seex Muhammadul Mustafa sunu baay Cerno dañoo jàngal ba ñu ne arru mu yar ñu ba ñu ne lallu mu yeeyu ba ñu ne jàll Sëriñ Faatilu bindal na Sëriñ Tuuba ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett ci loxoom Sëriñ Faatilu wayal na Sëriñ Tuuba way yu bari ci xarab ndax ku déggoon xarab la ci atum 1928 la aji Makka ànd ak ay kilifa maam Seex Anta Mbakke ak doomam alxaaji Sëriñ Takko ak Sëriñ Mbakke Buso ak doomam Sëriñ Mulaaya Buso ak alxaaji Ibrahima Dia Sëriñ Mayoro Faal Sëriñ Muuru Njaay Jóob ak yeneen kilifa Sëriñ Faatilu daan na wax naan dama bëgg Sëriñ Tuuba ba tax na ma fàtte ñépp te mbëggeel googu ma am Sëriñ Tuuba day doyul ne man Seex Muhammadul Faadal sotti ay rongoñ ngir bëgg Sëriñ Tuuba man farata laa ko def Sëriñ Faatilu daan na wax naan démb jàll na yàlla tegatu la ko ëllëg ñëwagul yàlla tegagu la ko àdduna lépp tey la am na ku mas a ñëw ci moom ne ko ñaari kaaf rek moo ma sonal ci àll bi mu ne ko da ngay wit benn kaaf rek ñaar yépp abal la mu ne ko golo ak ganu mu ne ko boo wutee kaatuus golo de bu ko daw golo bàyyi ko xel Sëriñ Faatilu dafa dëddu woon lépp lu dul yàlla sunu borom boo ko masaan gis day sol col goo xam ne day jaxasoo dunduroo boo ko waxee ana seetlu woo li nga sol mu ne wàccaay nekkul ci ak sol am na ku mas a ñëw ci moom ne ko dama toppoon ka ca njaareem ba gisatuma ko ma ñëw ci Seex Muhammadul Mustafa sa mag ju baax ja bés ba gisatuma ko ma ñëw ci yow mu ne ko ngir lan mu ne ko ma ànd ak yow lu yàgg-yàgg mu ne ko yàgg-yàgg de bul noppee bul legg saa yu bëggee noppi rek mu ne ko jàllal Sëriñ Faatilu ku bëggaloon ñépp yiw la gis nañ ci waxtaanam ci kaset mu ne li ma bëggal sama bopp laa bëggal jullit yépp ba si yàgg mu ne moom laa bëggal mbindeef yépp ndax Sëriñ Tuuba foofee la ab xolam ne ndax li mu wax mooy ilham jami al wala moo tax daan na wax naan bëgguma seex bëgguma nekk lenn lu may taalibe Sëriñ Tuuba Sëriñ Faatilu am na ku mas a ñëw ci moom ne ko dama lay laaj ne ko laaj naa ko diw tudd ay borom xam-xam yu bari waaye xamuñu àtteem mu ne ko lan la mu ne ko tux cigarette mu ne ko li mu doon mu ne ko mooy lii ma yor mu ne ko yor nga ko mu ne ko waaw mu ne ko nuñ koy defee mu ne xaaral ma woon la ko mu làmb dajul almet mu ne ko lu mu doon mu ne ko almet laa amul mu ne nañ ko wut almet jox ko mu taal di tux bam des tuuti mu ne ko bëgg koo sànni mu ne ko ndax lan mu ne ko damay lakk mu ne ko jàppal ba nga xam ne mënatu koo tee mu ne ko sëriñ bi bu ma ko bàyyiwul damay lakk mu ne ko yaa ko waxal sa bopp Seex Muhammadul Faadal
na buubu xaayaan Touba Mirina naylul maram Aliya Touba Bagon Aliya Touba Suma Touba Bagon yépp ay daara la ko defoon di fa jàngale ak yare tarbiya ak di liggéey lépp lu fa daan jugit da ko daan joxe hadiye ci liggéeyu jumaa ji